laqi summa nnaasi ja'altu nafsiya fi sawaadi samadi wal xaa'i wal miimayni min muhammadi bismillahi qad badatu rajiya minhu ta'ala an akuna najiya subhanahu rabban bi ahli badri rafaha diin al mustafa sil qadri laqin lisani wahlulam minhu al fuqad wajhalhu dhakiran wa dhakiran abad allim fuadi min ladunka ilma wa nawiran qalbi wa sidni fa'ma lil muntaqa mu'jizatun la yubarisuha illa saqiyun taridun la yara ni'ama wa radiyallahu an shaykhina al-qadim Cheikh Ahmadou Bamba khadimir rasul Cheikh Ahmadou Bamba khadimil muntaqa Cheikh Ahmadou Bamba khadimil mujtaba Cheikh Ahmadou Bamba khadimil mustafa wasilatina wa malja'ina fi dunya wal ukhra. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di ndokkeel bu baax, noo ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla taxawu leen. noo ngi ñaanal bu baax Serigne Touba Cheikh Mouhamadinil Muntaqa yàlla na fi yàgg lool te ànd ku wér ba li mu yéenee liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimir Rasul moom Cheikh Muntaqa moo defee ko ni mu ko bëggee te ànd ko ak mboolem taalibe yi. noo ngi ñaanal bu baax Serigne Cheikh Fall jëmb mi nga xam ne moo fi toogee jataay Cheikh Ibrahima Fall abu rijalullahi babul janna yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér ba yeggale yéene yi mu fas yéene liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall babullahi te ànd ko ak mboolem taalibe yi. noo ngi nuyu mbokki taalibe yi nu bokkal sëñ Touba yépp noo ngi leen di siyaare bu baax itam. noo ngi siyaare sunu bokki wóllëre yi nga xam ne ci sëñ Touba rek lanu sëñ bi xamale ba moo waral sunu teewaay ci jataay bi. tàmbalee ko ci sëñ Mor Mbaw Kéemaan mii nga xam ne ci sëñ bi rek lay dund ci lañ ko xam yi itam ñun danga koy siyaare bu baax. waaye itam di siyaare Serigne Salihu Faye Wadduha mii nga xam ne moom la ñu àndal ñëw ci bis bi. di siyaar sëñ Fadilu Seck Matlabul Fawzayni mi nga xam ne moo nu woo ci bis bi te sama xameek moom jaar ci loxol Serigne Salihu mi. maa ngi koy siyaare bu baax. maa ngi nuyu itam sunu wëllëre wi nga xam ne way juróom ku yoonu murit wépp ràññee la ci xasaayid yi muy Serigne Djily Dramé moom Baye Modou Dramé. noo ngi koy siyaare bu baax di ko siyaare way juróom wa Baye Modou Dramé di ñaan yàlla yokk ay tawfeexaatam ak i darajaam ak i ndamam ca barsaq Muhammadiya bi barakati xadimi taamal mujtaba. te Djily nu ngi lay siyaare bu baax di ñaan suñu borom defal la fatxu defal la mbootum xasida yi. mu mel ni damay tënk rek ndax guddi na te ñu ngi war a demaat ci yeneen jataay yu sori waaye sëñ Tuubaa ku la ci woo faaw nga wusi ko
loolu rek moo nu topp. alquran daa waxoon ne buñ leen woowatee ci yàlla te woote ba di wooteeb yàlla na ngeen ko wuy ji. ñun nag ki ñu woo ci moom moo tax ñu xam yàlla ñun sëñ Tuubaa ñun ci sëñ Tuubaa lañ ñu woo te moo tax ñu xam yàlla ñun. moo tax buñ ñu woowee ci sëñ Tuubaa dañuy daal di farlu gaaw dañuy daal di baral gaaw dañuy daal di daw dañuy daal di filli wuti sëñ Tuubaa ndax ci lañ ñu woo. sëñ Tuubaa moomu ñu woo nag mooy koo xam ne mboolem ku fi mës a ñëw di wooteel yàlla sëñ Tuubaa moo la gën le lu mu woote. Abdullahi Salim dane ko fa in yàkku gayra cheikhi daauna lil uda fa anta bi hamdillahi aw daxumu subula. Abdullahi Salim dane sëñ Tuubaa ku fi mës a jaar di wooteel yàlla yaa ko gën a leerle. Abdullahi Salim yëmu ca dane sëñ Tuubaa gën gi nga gën ñëpp yëmut ci gën leen deret yem ca waaye da nga leen a gën maam Maaram Mbàkke waaye da nga leen a gën itam ay doom. taabat sariratuhu qidman wadiratuhu wa taaba aslan wa razan hakaza al fudala. Abdullahi Salim dane sëñ Tuubaa bi ngay gën nit ñi xadim la qidman mooy ca xadim ba yàlla sàkkagul dara nga gënoon nit ñi te ba nga leen gënee it da nga leen a gën ay maam gën leen ay doom. la tàmbalee ci Maaram Mbàkke wàcc ci maam Balla ba ci sëñ Mor ñëpp maam yi sëñ Tuubaa lan ñoo gën ku dul moom. waaye li tàmbalee ci Cheikh Amadou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadoul Mourtada ñëpp gën te doomi sëñ Tuubaa lan. Abdoulaye Salim moo ko wax sëñ Tuubaa. Abdoulaye Salim naaru gànnaar la bi sëriñ bi jógee ci géej gi ñëw Daaru Mannaan. sëñ Amsatu Jaxate ne damaa toog ba yàgg sëñ Amsatu Jaxate mooy nijaay yi sëñ Saaliw. sëñ Amsatu Jaxate ne damaa toog ba yàgg sëriñ bi woolu ma. sëñ Amsatu nee na ma jóg wuy si ko nee na mu ne bërët nee na ma topp ko nee na muy dox di dugg ci kees yi ci biir Daaru Mannaan ba dugg ci bennum néeg nee na ma dugg ci biir néeg bi topp ko. sëñ Amsatu nee na néeg bi suuf la su nooy su gannu fi ci biir néeg bi ñu lay ko ba mu bari lool. nee na sëriñ bi ne ma Hamzatu ma ne ko Mbàkke mu ne ma damaa bëgg nga yeesalal ma fii am yeer mooy nga gasal ma am pax. sëñ Hamzatu nee na sëriñ bi ma joxee ndigal li ba noppi dana wërañ woon ma ginnaaw dellu ci ay yitteem. sëñ Hamzatu nee na ma nekk foofee di gas lam may gasloo di ko gas ba yëg na sori na ma génn dem fa mu nekkoon di bind ne ko pax ma doon gasloo gas naa ko ba mu toll ci nangami xasab ay meetar lañ koy nattale ci ay loxo xasab. sëñ Hamzatu nee na sëriñ bi ne ma Hamzatu ma ne ko Mbàkke mu ne ma dellul di gas. sëñ Hamzatu nee na ma del si duggaat ci biir continuer sama gas ba mu leer ma ne pax mi sori na lool ma génnaat yeggaat ci borom Tuubaa fekk ko fa mu nekk di yëngu ci yëngoom ba ma ne ko pax ma kat Mbàkke toll na ci nangami xasab. nee na sëriñ bi ne ma Hamzatu ma ne ko Mbàkke mu ne ma dellul di gas. sëñ Hamzatu nee na ma dellu duggaat ci biir barab boobee ñu ma doon gasloo muy yeer ma nee na ñetteelu yoon nag sëñ Tuubaa moo delsil boppam nag ci biir néeg bi ma bàyyi woon. nee na bi sëriñ bi yegsee daf maa tiim ci biir pax mi ne ma Hamzatu ma ne ko Mbàkke mu ne ma hëkasa man ngaa génn. hëkasa man ngaa génn sëñ Hamzatu nee na ma génn pax mi sëñ Tuubaa ci boppam moo waaxul boppam sëñ Hamzatooy nettali nee na dugg ci néeg ubbi buntu ba dugg ci néeg ubbi buntu ba yegg ci ay gaal yu mat juróomi gaal yu mag sëñ Tuubaa gàddul boppam gaal ya ba andil ko boppam ci biir néeg bi teg ko ci buntu pax mi fabal boppam mbalaanum leen lal ko ci biir fabal boppam gaal yi tàbbal ko ci biir ba juróomi gaal yépp tàbbi ci biir pax mi sëñ Tuubaa la ca kaw gaal gi ca mujj mbalaanum leen sutti suuf ne ma Hamzatu ma ne ko Mbàkke mu ne ma suulal. sëñ Hamzatu ne na ma suul gaal yi waaye bi may suul gaal yi xawma lu nekk ci biir gaal yi ndek allamtanil ghayba hatta sirtu muntabi'an anta al-alim alladhi allamta yallahu. dëgg la de. ndeke booba sëñ Tuubaa yàlla xamal na ko ne ku kërub Daaru Mannaan gi suba dafay lakk te sëñ Tuubaa génn ci daaraam yi wala benn ci barabam yi mësul di lakk mu nanguñu génne dara. loolu moo waral keroog bi kër gi lakkee sëñ Hamzatu nee na sëriñ bi daa wax ne bu nu génne dara kër gi daa lakk ba jeex tàkk keroog.
loolu sabab nag bi kër gi lakkee sëriñ bi yeble ñu demal ko ci réew yi jege ci réew mi wutal ko ay lal yi sëñ Cheikh Fatak ko Jóob nijaay yi sëñ Murtala daan defal boo demee Daaray Kaamil da ngay gis lal ya defar ba day wuuteeg defarub lal yii day mel ni amatut ku ko mën a defar ndax riis gu lal yi riis te sëñ Tuubaa daawu ci tëdd sëñ bi daawu ci soonu sëñ Tuubaa daawu ci wéeru sëñ Tuubaa daawu ci noppaloo sëñ Tuubaa ay alquran la ci daan teg kaamil yi ak xasaayid yi di ci sotti gëtt sikki gerlin di ko tagg lal yooyu ñu wutali woon sëriñ bi nag andil ko loolu moo waral ñenn ci ceddo yi gis gi ñu gisaat boppi lal yi ne ay fetal la sëñ bi wuti dafa bëgg a kerewaat guerre songu tubaab yi loolu moo waral sëriñ bi dem ñaareelu tukki ñu naan ko rihlatul bayaadini mooy demu ci dëkku ñu weex ñi mooy ardul bayaadini mooy dëkkub ñu weex ñi sell ñi mooy naar yi loolu moo waral sëñ Tuubaa ñu exilé ko deuxième exil mu dem gànnaar sëñ Amsatu nee na daa am lu ca xew sëñ bi daa dem gànnaar bañ def fam at sëñ bi woolu ma sëñ Amsatu nee na ma ñëw sëñ bi ne ma Amsatu ma ne ko Mbàkke mu ne ma ndax sama denc baag yow ndax yaa ngay xam fa mu toll sama denc baag yow ndax yaa ngay xam fa mu toll sëñ Amsatu nee na ma ne ko waaw Mbàkke nee na sëriñ bi ne ma dalal di ànd ak ay fere yu ko mat te jëleli ma gaal ya te buñ ko jëlee ña koy yenu buñ ko wàcce mu laal suuf te buñ tàggoo kum njàpp ba ni yëg si gànnaar sëñ Amsatu nee na ñu ñëw Daarul Mannaan ma ñëw ba tolloog fa néeg ba nekkoon ba tolloog fa ma gasaloon sama bopp man a ña ma àndaloon sëñ Amsatu jàppaloo mbooleem ku war a yenu gaal gi nga jàpp ba sell te doo tàggoo kum njàpp sëñ Amsatu teeñ la yen la gaal gi juróomi gaal yi sëñ Tuubaa juróomi mag yenu ko gaal gu ci nekk ka koy yenu du tàggoo kum njàpp te ku sonn jox sa morom gaal gi du laal suuf ba gànnaar sëñ Amsatu nee na ñu jëlee gaal yi fii yóbbul ko sëñ Tuubaa gànnaar bi ñu andee gaal yi dañ ko yóbbu ci barab teg ko fa waaye ba tey gaal yi laalul suuf sëñ Amsatu nee na ma ñëw ne ko gaal yi ñëw na Mbàkke ab diir sëriñ bi ne ma bismillah nan ca yegg sëñ Amsatu nee na keroog bi sëñ Tuubaa ñëwee ba tiim gaal yi gaal gëm ci njëkk ne kàccit bi mu ko ubbee ay xasaayit la duy ba fees keroog laa yëg ne gaal yi ma doon suulloo ay xasaayit la def sëñ Amsatu nee na sëriñ bi ne ma Amsatu ma ne ko Mbàkke mu ne ma saa borom daf maa sant ab liggéey bu ma war a ànd ak yow Amsatu mu ne ko Mbàkke mu ne ko sama borom nee na loolu nag kurul sëñ Tuubaa mosuñu ko dégg ci yow boobu Moustapha kurul sëñ Tuubaa tolloo fa sama borom nee na te sama borom nee na ji kat doonul lu yàggoon sama borom nee na ji léegi la moo waral lu ko waay masa wax mu ne xaaral ma laaj ko sama borom sëñ Mbàkke Kajoor bàyyee ma woon même num sëñ Mbàkke Kajoor la sëñ Tuubaa doon wax bàyyi Mbàkke Kajoor sëñ Mbàkke Kajoor daa dugal xalwatu sëñ Tuubaa juróom benn weer fii ci Tuubaa ba xalwatu bi jeexee sëñ Mbàkke Kajoor daa wax sëñ Tuubaa ne ko xalwatu bi mat na Ahmadu nee na sëñ Tuubaa dikkal ko ci waxtu teel ne ko bàyyi Mbàkke Kajoor mu ne ko Mbàkke mu ne ko sama borom nee na nga digal ma loo ma digal naa ko def nga ñaan ma loo ma ñaan naa la ko may sëñ Mbàkke Kajoor xam nga lu mu wax sëñ Tuubaa dana ko Ahmadu balaa daraa xew ba ma lay digal balaa daraa xew ba ma lay ñaan sa borom yàlla moom mu nga xam ne moom mooy ki màgg te man te jiitu fi lépp may ma man mii doom joo xam ne fu mu bëgg a gisee yàlla gis ko fu mu bëgg a waxee ak yàlla wax ak moom dellul ci sa borom moomu ne ko man Baye Mbàkke Kajoor sant naa yàlla gërëm naa ko bi ma mayee doom joo xam ne fu mu bëgg a gisee yàlla gis ko fu mu bëgg a waxee ak moom waxee ak moom. sëñ bi ne teg ab diir ne ko Baye Mbàkke Kajoor mu ne ko Mbàkke mu ne ko sama borom nee na sant googu nangu na ko te dégg na ko ca la ko sëñ Mbàkke Kajoor digale nag digalin yu rëy yooyee muy maqaama ya sëñ Amsatu nee na sëriñ bi ne ma saa borom nee na xasida yii dama koy ànd ak yow ci aw sottin xasida yi mbindum sëñ Tuubaa la li xale mi kii ixtarza arsul baaqi sëñ Tuubaa ne la sama xalimaa ngay màndakee caroon aras moo tax sëñ Moussa ko ba mu koy tàgg dane ko sa mbuutum xalimaa raw dabbuusu Moussa te way dee ya nga dekkaloon tëwoon na Isa
dabbusu Moussa mooy yatu Moussa wa mu yoroon doon ko sànni ci suuf muy doon jaan ju mag mu dóor ko ca bëru Xalsoom géej ga xar mu jàll ak ñoom labal Firawna loolu mooy yatu Moussa wa mu doon defee moo ci sax sëñ Moussa ka nee na sëñ Tuubaa sa mbuutum xalima mu ëpp doole dabbusu Moussa. da ko caa tegal ne ko te way dee nga dekkaloon tëwul na Isa Seydina Isa ku amoon maqaama la ku mas a fekk nga faatu bu la laalee nga dekki ndax ruu la woon ci benn xaaj nit la woon ci benn xaaj Seydina Jibril la wal ci biiru boy juróom mu doon ruu lenn li di ak nite moo waral Seydina Isa ku mas a teg loxo nga faatu nga dekki sëñ Moussa Ka ne ko te way dee nga dekkaloon yow sëñ Tuubaa tëwul na Isa sëñ am sa tu ne ne sëriñ bi ne ma mbind mi ma bind ci sama loxol bopp ci géej gi sama borom nee na ma am naa ndigalul mbind mu jeex daa koo war a jàmb ba mu mokk ci ndox ma naan ko ba mu jeex yow nag yaa may sottil mbind mii dem ci murid yi mbind mii ngeen yor lu ci ëpp mbindum sëñ Hamsatu waaye mbindum borom Tuubaa gi mu bindaloon boppam ci géej gi muy liggéey bu yàlla nangu gànnaar la ko jàmbe ci këll ba mu mokk ci ndox mu naan ko sëñ Hamsatu nee na sëriñ bi ne ma Hamsatu ma ne ko Mbàkke mu ne ma dalal di toog fii dalal di jël daay yi dalal di yett xalima yi dalal di jël waraqa yi dalal di sotti xaside yi te déglu ci sama ndigalul borom sëñ Hamsatu nee na may faral di def bu ma bindee ba teg mu fab sama mbind ma ne ma ana mii mbind moomu ma ne ko mi ma bind mu ne tegal nee ana saa mbind ma ne ko mu ngi mu ne indil nee na ma jox ko mu sóob ci biir këll bi jàmbal boppam ba mokk mu yëkkati këll bi moom sëñ Tuubaa naan ko ba mu jeex sëñ Hamsatu nee na yenn saa yi mu naan ko ba mu des tuuti mu ne ma Hamsatu am barkeeloon juróomi gaal yoo xam ne sëñ Hamsatu nee na maa sotti gaal yëpp ba mu yegg mbooleem la newoon ci gaal yi sëñ bee ko jàmbal boppam ci xaside yam bindoon naan ko ba mu jeex yenn saa yi mu desal ma yenn saa yi du ma desal nee na am na bis nag mu julli ci jàkk ci ba génn ne ma Hamsatu ana mbind mi ma ne ko noppi na mu jël ndeyi mbind ma mooy la mu bindaloon boppam loolu la ñuy tuddee nday ji sotti ci këll boole kooku ndox jàmm sëñ Hamsatu nee na naan ba mu des tuuti mu ne ma jéy yi ma bëgg a naan rek mu fël këll bi daanu mu ne ma subhanallah Hamsatu loolu waroo woon koo naan subhanallah Hamsatu loolu waroo woon koo naan kon xaside yii ñu nekk te di ci góorgóorlu na ngeen ko fonk bu baax te jàpp ko wax naa ko léegi ay mbokk ci biir daraja mu ngi yem ci jàngkatu xasida daraja foofu la yem mënatu ko romb soo ko xamee foofu la yem boo ko xamul nag foofu la yem jàng kasaay daraja mënatu ko xoolal daraja juwaay am ci yàlla ak lu maqaama ma rëy rëy lu maqaama ma màgg darajaay jàng kasaay yi te ku tiim ci kaw yow mi koy jàng nga xam ko nag loolu moo waral sëñ Hamsatu nee na mboolem mbindum géej gi man mii la ko sottiloo la ëpp ci mbindum géej gi man mii la ko sottiloo sëñ Masamba nee na dafa génn bis ne ma Masamba ma ne ko Mbàkke mu ne ma gaal gee ma ne ko waaw Mbàkke mu ne ma bu lakkoon ma ne ko waaw Mbàkke mu ne ma seen adduna ak seen àllaaxira jépp dana lakk sëñ Masamba nee na mën a teg mu waaxul boppam ba ca gaal ga ne ko kat cit ubbi ko gaal gi fees dell ak i kaam yi fees dell ci benn wet gi ak i téere xasaay mu ne ma gaal gii bu lakkoon ba jeex tàkk seen adduna dana lakk ba jeex tàkk ak seen àllaaxira daan ne ma Masamba ma ne ko Mbàkke mu ne ma ci biir gaal googu am na ci genn ci sama xasaayid yi gu ñuy tudde Mawaahibun Naafi'a bu ko junni nit doon jàng bët bu set junni yoon du tax mu sàppi Rasulullahi Mawaahibun Naafi'a sëñ Tuubaa nee na ki koy jàng ak ki ko dul jàng ñoo ngi leen di xàmmee lu mel ni noor ak nawet sëñ Tuubaa nee na kiy jàng Mawaahibun Naafi'a day mel ni nawet ci naataange ki ko dul jàng day mel ni noor ci bekkoor loolu nag moo waral Abdoulaye Salim mu dégg mi nag ne ko a ahmadu inna la na'uddu lakum misla walam nastaqim lawla tariqatuka almusla ay bu doonutoon ak yow sëñ Tuubaa ñun fu ñu jëm Abdoulaye Salim a ko wax sëñ Tuubaa Abdoulaye Salim nee na sëñ Tuubaa bu doonutoon ak yow duñu xam yàlla duñu xam yoon wa ca jëm duñu xam leerug yàlla duñu gindiku bu doonutoon ak yow ci réer la ñuy faatoo te ku faatoo ci réer dem naari Abdoulaye Salim naaru gànnaar la daa bokkoon ci jàmbaar yi bëggoon sëñ Touba bokkoon ci jàmbaar yi yeeslu woon ci sëñ Touba sëriñ bi ne woon seen sëriñ ñu wóolu woon ko gëmoon ko bàyyi woon ko xel Abdoulaye Salim dafa tawatoon tawat ju metti ba yegg ci waajtaayu sukuraat
moom Abdoulaye Salim mu yónnee ci sëñ Touba ne bu ngeen demee ne leen Ahmadou Abdoulaye Salim tawat ja metti na te bëgg na ku ko dimbali sëriñ bi daa wut aw këyit la wut aw këyit fab ci xalimaam yi génn sëpp ko ci daa bind ci këyit wa am mbind lem këyit ga jox ko kenn ci ndaw yi ne bu ngeen demee ne leen Abdoulaye Salim na takk téere bi na ko takk keroog bi sëriñ bi joxee ndaw loolu téere bi ba ma di ko Abdoulaye Salim dañoo wutal téere bi ak ràng keroog fi ñu fekk Abdoulaye Salim mu tëdd lañ yëkkati Abdoulaye Salim takkal ko téere bi def ko ràng ci baatam keroog bañ fabee téere bi takkal ko Abdoulaye Salim ci baat bi la Abdoulaye Salim na ñokket ànd ak cawarte gu mustaam wir ca taw joojee ko naroon a faat ñu ne nañ tekki téere bi te kon bind ci téere bi bu dee ay bayit la ñu denc ko ngir ëllëg ku fi tawatati ñu takkal la ko ñu tekki téere bi fekk sëñ Tuubaa bind ca téere ba yow tawat ji damaa bëgg nga génn ci Abdoulaye Salim ba set ak mu doo ko wax lettre bii mu ngi bàyyi ko ci Ahmadul Xadim jëm ci tawat ji nekk ci Abdoulaye Salim yow tawat ji damaa bëgg nga génn ci jëmmi Abdoulaye Salim ba set wecc lii la sëñ Tuubaa bind ca téere ba bindu ci ay aboyaat moo tax sëñ Fallu ku ko doon woon ci loolu la Alaaji Fallu daal doon woon sëñ Tuubaa ci mbindin moom ndax kun fa yakunu xaaj yi aajo yi kun fa yakuni faj ko ci teel sëñ Tuubaa la ko yàlla jox mu may ko Cheikh Amadou Fadili looloo waral mu amoon maqaamam kun fa yakun lu ko neex yàlla lu mu bañ yàlla bañ loola lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim ci la sëñ Tuubaa bokk jiitu ñëpp waaye daa jël maqaamam may ko sëñ Fallu sëñ Moustapha Gueye waaye doomi sëñ ma Babou Gueye la sëñ ma Babou Gueye rakki sëñ Adama Gueye mi njëkk a gëm sëñ Touba la sëñ Moustapha Gueye waaye da ne maqaama mu yàlla jox sëñ Touba ak daraja ba ñëpp di ko naw sëñ Touba nee na gees ab taalibeem jox ko daraja ji jàll ci jeneen sëñ Touba doyewul dara ay daraja mbokk yi ku ngeen fi déggati muy wax te wax ja ñu yaakaar ne ak yëkkati sëñ Touba la ci jublu noppiloo leen ko sëñ Touba yëkkati ko faat na darajati taalu walay sa tan xafi dël wa man naha min al wara qaf di xufi dël sëñ Touba nee na sama daraja yàllaa ko yuqi ba mu raw mbooleem yuqinu nit sànni ko fu kenn jotewul képp ku mu nakari ci nit ñi sëñ Touba nee na bër bëpp waaye doo ma sa taxaw ku daraja yi sëñ Touba yëkkati ku neexut ci suuf ngay dëkk te dootoo jóg doo taxaw doo dox doo daw loolu moo waral yëkkatil sëñ Touba ay daraja faat na ñun ñii di ko waxtaane daa war ci ñun day jom ci ñun day ngor ci ñun day lu wér ci ñun waaye du jenn daraja ju mën a yokk sëñ Touba déedéet sëñ Touba yàllaa ko nocc ci mboolem mbindee fi nasaani minal waral baaqil qadim allamahu bi annani abdul qadim yàllaa ma nocc ci mbindee fi ba ma set wécc mu ne ma Ahmadou bokkoo ci ñoom dama la andi woon ci ñoom ngir nga dimbali leen waaye yow bokkoo ci mbindee fi sëñ Touba dafay ñëw ngir dimbali nit ñi sëñ Touba dafay ñëw ngir xettali leen sëñ Touba dafay ñëw ngir jëriñ leen. Sëriñ Touba kenn la ne. wax naa ko te du yàq dara. nee wax naa ko te du yàq dara. waaye fa ko borom jaarale ba ci moom. nee fa ko borom jaarale ba ci moom. jaarale fa kenn. nee jaarale fa kenn. loolu tax muy kenn. nee loolu tax muy kenn. sëñ Touba kenn la. sëñ Touba kenn la. te kenn borom Touba kenn gu war a leer ñëpp la. te ku am jom war a mën a dëkkal war a mën a nangul war a mën a takk seen digg ba mu dang di wax ne sëñ Touba kenn la di ko dëkkal ci noppi mbooleem kuy dégg mu xam ne sëñ Touba kenn la. ñëpp nangu lam wax mu wàcce waat ko ba ci suuf ne waaye mooy wala kenn mooy wax ba yeggal ne mais mooy wala kenn soo ko yëkkatee ba ca kaw lu wax ja rëy rëy saa boo ca dugalee wala kenn wàcce nga wax ja sëñ Muntaxa dane nitug yàlla baax na lool ñëpp nangu mu ne waaye wàcce waat wax ja ba mu suufee daan ne nan doon niti sëñ Touba sëñ Muntaxa nee na nitug yàlla baax na lool ñëpp nangu mu wàcce waat ko ba ci suuf ne waaye nañ doon niti sëñ Touba wax joojee nag man dégg ni ma ci am man Asadul Xadim mooy nitug sëñ Touba moo gën nitug yàlla. dama ne nitug sëñ man sama déggin man Asadul Xadim nitug sëñ Touba moo gën nitug yàlla. dañuy jàng ay xasaayit ci njëriñ
benn naar daw ba tolloog moom tërëf daanu sukk fi kanamam ne ko yaa cheikhu Ahmadul Qadim hal sami'tumu hadha al kalam ndax gaa yi dégg nañ wax ji sëñ bi ne teg sëñ Tuubaa ko amoon faada la sëñ Tuubaa ko amoon dignité la sëñ Tuubaa ko amoon kattanu yàlla la sëñ Tuubaa kenn mësu koo yëngal ci dara ku mas a ñëw di jooy wala nga ñëw di ree wala nga ñëw di yëngu di baj danaan teg ba nga yëg ne ki ngay yëngal kenn mënu koo yëngal ku dul yàlla mu door laa tontu naar ba wax ay waxam ba yegg daan ne sëñ Tuubaa dama lay laaj yow sëñ Tuubaa dama lay laaj ñen ñooy niti yàlla yi sëñ Tuubaa ne teg naar bi ne teg sëñ Tuubaa ne teg naar bi ne teg mu jekki-jekki fi tasu mag ñi te mag ñi dañoo yeggoon ci wabi kalaamiya wabi isaara ihdi muridan yadlubul inaara sëñ Tuubaa ne sama nii day jubal ab murid ba ci yàlla sama nii day jubal ab murid ba ci yàlla sama nii sëriñ bi def nii mag ñi nii la def mag ñi ñu daaj jazbul qulub li allamil quyub sëñ Mayib Gueye doon jiite kuréelu ñaareel gi sëñ Ibrahima Buuna daa teel a làqu sëñ Mayib bay ñaareel gi sëñ Mayib da doon roy sëñ Ibrahima Buuna sëñ Mayib nee na ma soppi daaj bi ñu topp ko mag ñu topp ko mag ñu topp ko ba yàgg sëñ bi ne nii mag ñi ne teg déglu ko sëñ Touba wax naar boobee doon laaj ne ko nit yàlla yi mooy ñiy jàng sama xasida yi xasida di baaxat xasaayidal kiram wali taxaadu abadan xayral maram xasida di baaxat xasaayidal kiram wali taxaadu abadan xayral maram لا إله إلا الله ما توجه نصار الله في بلا إله إلا الله نصار الله في بلا إله إلا الله خذ يا الله تابيا moo ko faw raw gaaya dëngañ di woy ta tawatul baraaya asilo antulaaya sirin si naa xisal ñu bambay gaañu mbir yëpp ay soxla ne bàyyi sirin saaru rek ay kaal bàyyi suñu saani bu ne toog ku sol mbaxana bu ñëpp day ma ndeer amal maay suñu tala Mbàkke bu dee yoon bu ñëpp day musuru ramal bàyyi suñu saani Cheikh Ibrahima Fall ñu ko legg mu dofaato tabi ajanati dikutumbul ak sakki sugar anu daan dajalo ya mati doxal nga ko ñun dëgg ya tax ba Abdoulaye xaar kooku ab yonent la woon taasibul te di la xaar woom la bay ma ci Dakar nga sabu Bamba mi joxe diggante njëbbi ak njamatul bayu daan dajaloo imaani bi doon faa njële yaaram yaa doon di la
nga bon naan bala jërëjëf dama bëgg ñëw jox ko addi Sëriñ Tuubaa lii baaxoon sax di ko def waaye dañ di jàngkatu xasida te moo ñu doon joxe million bu tax ñu kii waaye Sëriñ Tuubaa rek moo tax. jërëjëf guddi na te jàngkati xasaay yi ñëw nañ te bis boo ci bokkee dangay xam ne danga cee bokk. wax naa ko sëñ Fallou léegi ci biir maa ngi koy tooñee sëñ Saliou ne ko bu ma ñëwoon ba sëñ Fallou gis ma rek nu dem ñibbi sax doy na ma sëkk ndax man damaa tuux ci sëñ Touba dama ciy tuux fi mu ne léeg-léeg ma gis nit sax bëgg ko lool mu di ma tengalal waaye dama koy garder rek xam ne daa xamul ne man damaa tuux waaye ci sëñ Touba lay bëgg nit. jànkati xasaayid yi du ngeen ni buur jànkati xasaayid yi du ngeen ni buur de ay taalibe yi sëñ Touba ngeen moo ëpp daraja moo ëpp maqaama buur. jànkati xasaayid yi nañ xam ne du ñu ay roi de yu coloniser ay nit. jànkati xasaayid du ñu ay sang yu jàpp nit ñi def leen ni jaam déedéet dun Firawna dun Numruut dun leneen dun Haamaan jànkati xasaayid yi taalibe yi sëñ Touba lañ war a doon. waaye léeg-léeg nga rus lool am kersa ci boo fengoog ñoom te ñu bari ay mag sax la ñuy doon ci ay at waaye dañuy réeré sëñ Touba. xasida yi du fal nit ngir muy taxaw ca kaw doqi nit ñi déedéet xasida yi day fal nit ngir muy dimbali nituk saa bu ko séenee man koo dimbali am murit bu xoolee jànkatu xasaayid war naa jariñu ci moom balaa daraa xew. te sëñ Touba daa waxoon sëñ Mourou Sané ko Mouhamadul Moustapha kunu abdan wala takun malikan yow Mouhamadul Moustapha kunu abdan jërëjëf Dramé wala takun malikan dane ko na nga nekk ab jaam te bul nekk ab buur booba sëñ Mourou Moussa daa àndoon ak naar ñu war ay fas yi naari góor rëpptal ko ba ñëw njaareem sëñ Mourou Moussa ne cëpp ca fas wa ànd ak naar ba sol ab manto waa xuuti sëriñ bi daal ne bërët jóg taxaw ba jàkkaarloo moom ne ko Mouhamadul Moustapha kun abdan wala takun malikan ne wërëñ ne kàpp buntam tëj. sëñ Basiru nee na ñëw naa fekk ko ci Bukkatul Mubaarak ziyaare ko sol ab manto bu weex bu rafet bi ma ñëwee ba jub ko sëriñ bi dana bërët xëcc buntam ne kàpp tëj sëñ Basiru nee na ma tiit ci sama xol ne man lu ma def mu jugi mu sumi manto bi lal ko di for mboolem takk-takk ya ak bant ya di ko ca sotti ab diir sëriñ bi génn ne ko Basiru mu ne ko Mbàkke mu ne ko ma yaakaaroon ne sama doom addunaa koy bëgg waaye du bëgg adduna. sëñ bi daa mës sëñ Touba daa mës di recadré sëñ Touba daa mës di wanew yoon sëñ Touba daa mës di gindee ndax looloo ko fi indi woon rikk waaye jàngkati xasida yi xam leen ne lii ngeen di jàng ndëndum buur la kenn du ko tëggal baadool la. ay waay bàyyi leen kër jàmbur yi ngeen di dugg di jàkkaarloog borom nit ka mu toog ci saalam ci fauteuil ngeen di ko ŋàll ba mu jox leen 10 000 ngeen def ci seen poche noppi ku ko def war nga sëñ Touba. xasida yi ndëndum buur la kenn du ko tëggal baadool la te léeg-léeg ma gisu vidéo muy dox ba yegg si ci man ma rus lool te ka koy def mag la kuñ ràññee ñàkk xam boppam rek waaxu ba dem ci njarandaay bu tekkiwul dara ngir alalu adduna poñet ñii nga xam ne du tus nga tiim ko xasida yi ngay wax xamul ci dara xamul lu ci sëñ Touba daj xamul fu ko sëñ Touba bindee xamul ci dara nga tiim ko ba mu luqi ci poosam génne dank jox la nga ne kama yëpp ci sa poos ñibbi war nga sëñ Touba. sëñ Touba moo ne képp ku dem ci digg manding di jàng xasida yi tama tax danaa yebal ñu lay joxum koom te doo leen gis. lii du dara lii njariñam bëriwul de sa yàkka saa sàmm ma wax ne ma lii njariñam bëriwul ma ne ko mu ne ma lii ay nit a toog waxtaan ba juboo rek wutal ko am mbind wutal ko ay télé wutal ko ay livre teg ko su subaa mën nañoo dajewaat daal di koy yàq lii ne amatul njariñ bët bu set mën nañ fee génn xaalis boo xam ne 1900 la woon amatul njariñ kooku yóbbul na ko jaay ma mu ne delloo lii baaxul te ay nit a ko def xaalis mënut a am nit a mën a am xaalis rek waaye nañ jàpp xasida yi loolu nag man mooy habitude bi ma tàmm fu ma dem te tasafaat jànkati xasaayid yi danaa waxtaan ak ñoom ci laaye biirante te sëñ Touba dong laay seedeel loola nañuy jàng xasida yi ngir sëñ Touba nañ koy jàng ngir Ahmadul Xadim sëñ Abdou Lahad nee na xasida yi fa mu ko doon binde daan fa ñaan boromam
ku newoon ci ginnaawam naan ko amin amul dañ koo mas di jàng njaareem ba yàgg maam Cerno jooy jooy yu metti sëriñ bi ne ko Cerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko neexitu njàng mi wala neexitu xalimaat ki ko doon bind sëñ Tuubaa xalimaam du juum du jaax alil bi mu doon daw génn xalima dawandiwut xalimaat sëñ Tuubaa maam Cerno nee na ma ne teg sëriñ bi ne ma Cerno ma ne ko Mbàkke mu ne ma lii nga dégg ñu di ko jàng ba mu neex ci sa xol nga ciy jooy Ahmadu mii ko def fa mu ko doon defee kun fa yóbbu woon ku dul Ahmadu mii donte daa am lu muy waxit lu ko fa jëlee lay doon waaye du dug mu tal sëriñ Murtala Mujaahidul Akbar mi nu dimbali noonu ndax ci école am leen génne da doon wax sàllaaw xasida yi mu binde ci nattu bi sax day mel ni boo koy seet moo gën a neex sax yi mu bindewul ci nattu bi kon dikk waay yéen a gën ku dul yéen xam leen li ngeen am ku yor wurus yor jamaa def ko ci lam ko war a def ñu dem wutum àdd sotti ko àdd may xoy yi ñu xoy la ko ba nangu wurus ba jox la àdd ma yaa dof yaa ñàkk a xam yaa riire ñàkkoon ko wëri ko ba am ko xam ko moo gënoon am ko te xamoo ko da nga koy ñàkk nii mooy pas-pas bi ma jàpp ne war naa koo wax ak sama bokk xasida yi nañ bàyyi xasida yi ni jàpp di ko lem ci poos yi gis naa fi jàngkat boo xam ne damaa tase moom mu sol lu rafet kañ gët xasida yi mu yor ci loxo bi xasida yaa ngi ñuul kuku xutti ko bay lañ mel ma daal di ko ne nii ba mu ñëw ma ne ko kaay nu waxtaan yow bëggoon nga ku la def nii yow fii nga man bu ma la jàppoon donc mboq la même pas 2 minutes nga yëg ne man dama laa bëgg a ray mboq ne koy xoolal wallahi alladi laa ilaha illa huwa même nu sëñ Tuubaa laay seede lii may wax ndax man biir na ma ne sëñ Tuubaa xam na ne lii may wax dëgg la ay fen waxut ma ne ko xasida yi nga jàpp lem ko ba mu xottiku bëggoo ko la def noonu moo ne sa jëmm ji ne ni mu rafete xoolal li nga sol xoolal ni nga yànje xasida yi nag moo la melal nii fonk ko lii nag wax ju ma ñor la sëñ Moustapha Diagne doomi sëñ Mbàkke Soxna Lo mooy sama sëriñ dama koo siyaare ji ànd ak sama baay niveau ji yor ab doll fekk ko mu toog ci sijaada gu rafet ma fab doll ba teg ko ci kanamu sijaada gi sëñ Moustapha Diagne damaa fitas ne ma jëlal doll bi nga téye ko bu ko teg fii ma jël ko téye ko booba laa yëg ne ndeke moom mu ngi toog ci suuf waaye yëg ne ne xasida yi du lu war a teg ci suuf lu war a teg ci kaw la lii nag ab ñaaxee la rek bu may ñaax ñi ma ko bokkal Cheikh Amadou Mountakha fii lay génn as bu tarqee jàng musul mi mbaxanaam mi yettu loosam wi ci génn téere sëñ Touba di xool xasida ya diggante 18h ba 19h du defaraat sax ab toogaayam ci yar ak i teggin xam na ne li ñuy jàng benn arafam moo gën lu moom xasida yi rikk waaye nañ fonk xasida yi nañ ko jàpp nu fi ab murit mel xënëf ji diw dikk na nañ ko may mu toog nañ ko waajalalub reer xoolal sa bopp ba xam yow buñ delloo ci say maam ndax war naam déet xasida yi la ko def te gars yi léeg-léeg ñu fàttali leen fal waaye ku fàttali la fal li la folli day gaaw te xoolal am ñeex lu mu bax mun ta taal mboq am ñeex lu mu bax mun ta taal mboq te boo boolee ñeex am mboq sotti cay xal mu taal ñeex taal mboq xasida yi mooy kattanug yëkkati lépp dara amul kattanug yëkkati xasida yi kon rikk waaye nañ ko fonk bu baax sëñ Tuubaa nee na daa mel ni sama yàpp yaram laa dagg di leen ko jox na ngeen ko jàpp na ngeen ko fonk na ngeen ko jàpp na ngeen ko fonk fawqa salaatin xubilat wasawi mbooloo maa ngi jégalu bu baax jëmm ji di Asadul Xadim ci sama jëmm la jaar fii maa ngi ñaan képp ku teew mbëggum sëñ Touba di sa mbég nga fekk ma fi jox ma addiya ñu neexale ko ngir sëñ Touba li muy wax comme ko waxoon sa maam tey baatare ngay def baatare maa ngi ñaan ku ñëw fekk ma fi jox ma addiya ngir sëñ Touba li nga yor yàlla bu ci ordonnance génn ci barke sëñ Touba ñëw leen li muy wax dafa am solo ci sëñ Touba barke sëñ Touba te yàlla seere na ne am na fu mu waroon a waxtaani moom mii am na baas yu mu waroon a waxtaani te xam naa bu mu waxtaani woon la mu fay amee ci teraanga ci Sëñ Tuubaa mooy ëpp. bisimilah na ñëw jërëjëf jërëjëf na ñëw waay fii ba Bambey ni mu sore ay kilomètres jërëjëf
jërëjëf ah waaw nañ ñëw na yaatu ngir Sëñ Tuubaa li moom kéemaan wax dëgg jërëjëf jërëjëf kon maa ngi leen di baalu xaq bu baax jërëjëf sëñ Sidi ak Sarr maa ngi leen di baalu xaq bu baax maa ngi wàcc sama kàddu kon ci kaw yëg gi ma yëg ne ñii toog ay kilifa lañ sëñ Jili Dramé mii Touba la dëkk wax naa leen léegi ne leen doomi Baye Modou Dramé la moom bu fekkoon ne jàngut xasaayit sax war nañ koo warmaal rek ngir way juróom rawatina nag bi mu koy jàng te man ko ba noppi di ko rafetal noo ngi fab nuyoo jànkati xasaayit yëpp de ko teg ci sa loxo seen Jili nga yóbbaaleen ñi ñëpp ndax jànkat yi toog fii yëpp nangu nañu ne boo doonul seen kilifa ci say at itam sa wayjuree tax ñu mën laa wormaale kilifa gi loolu rek la noo ngi siyaare sëñ Sidi Akassa ak sunu wóllare wi yor programme bi sëriñ Saliou maa ngi lay siyaare bu baax sëñ Moustapha sama xol sedd na sëñ Adama Diagne xasaayit mi sama rakk la di nab la bi ci xasaayit yi doon ci jàmbaar ak sëñ Ahmadou mboolem jànkat yi sëñ Fallou sama xol sedd na ak mboolem jànkat yi nga xam ne miinam teewul sëñ bee nga xam ne léegi moo dagg kàddu gi ci xasaayit sëñ Fallou noo ngi leen di siyaare bu baax yal na leen sëriñ bi taxaw yal na leen sëriñ bi sàmm yal na leen sëriñ bi yëkkati ngërëmi sëñ Tuubaa yi nga xam ne lillahi fi daarini bil maahi yadi bi akbari ridwaani da taqayyudi yal na leen ko sëñ Tuubaa defal mu tàmbalee adduna ji jëm àllaaxira gënu jëm ngërëmal sëñ Tuubaa ku ko am suuf dootu la attan ngërëmal sëñ Tuubaa ku ko am soxna Maymuna nee na yaa gën ku ko amul moo tax soxna Maymuna nee na Abdul Ahad de jaaxal na ma daa am ngërëmul sëñ Tuubaa ba noppi mokkal xasida ak minanul baaxil xadiim li tax Abdul Ahad buy dox ci kaw suuf si mëbaxut looloo ma jaaxal sëñ Abdul Ahad la doon wax soxna Maymunatu Suxra moo ko wax sëñ Abdul Ahad kon nag loolu la muy tegtale mooy na ngeen jàpp xasida yi bu baax te fonk ko bu baax a baax sëñ bi ne woon na bu fekkoon ne mbërum làmb laa sëñ Tuubaa nee na bu fekkoon mbërum làmb laa sama sengoor ga may yëkkati naan curru mooy wakaana ak minanul baaxil xadiim waaye ndokk ba mu sàkkee ay mbëri làmb ci yàlla moom sëñ Tuubaa kon bu leen ci génne seen bopp bu leen xeeb seen bopp mukk na ngeen xam ne ku dul yéen a ko gën kon dikk waaye na ngeen góorgóorlu ba jataay bu tekkiwul dara bu leen ca dem jataay buñ leen woowut bu leen ca dem lu dul sëñ Tuubaa yàlla nanu ci yàlla musal noo ngi sant bu baax sëñ Fallou man dal Fawzeyni di ko ñaanal moom it ku baax la sëñ Saliou Faye Wadduha mii moo nu xamale moom mii nag xam naa loolu day yéem nit ñi waaye dafa am lu ñuy tuddee kunniya mooy kinaaya mooy diw Mafatihul Bichri diw Taysiir diw Nuuru Daarayni diw nangam loolu ku ko bañ ku gàtt xel nga ndax nit ñaa ngi tudduy tur di ko tudd di ko tegtale neneen te loolu adduna la du yàlla kon ku fi ne diw ba noppi ne Mafatihul Bichri te muy dëgg ci yow na la leer na loolu garaat la moom mii li tax ñu jàpp ko mooy daa jàng alquran ba wattu ko bind ko ba jébbale ko jàng xam-xam njëriñ ba noppi ñëw di liggéey boole ko noppi doo ko gis ba xam ne am na xam-xam foofu sëñ Tuubaa doxale ko digganteem ak mboolem lu muy sàkku loolu moo dox suñ digganteem ñu mën fee xam sëñ Fallu ba mën fee ñëw démb mbuur gii laa nekk ba timis quartier jàmm gën fa laa nekk ba timis ma delluwaat Bambey bi ma xëyee bi ma demee démb itam dëkk bu ñuy wax njaakaan laa fanaan ba bët set xam naa ñii danañ ko xam waaye yitte ji li muy xat-xat wallahi alladi laa ilaha illa huwa wax na dëgg bi may ñëw am na ñoo xam ne joxoon nañ ma seen i teraanga ngir bëgg ma ñëw ci seen i bis waaye wax gu ma wax sëñ Fallu waaw ba noppi moom laa xamul nu may karaate waaw ji ba jëlaat ko téye moo tax ma ne faaw ma dem Mbuur ndax waaw ji jiitu na woon loolu ma fi andi de waaye dum koom de déedéet dum koom de sëñ Touba daal moo ma fi andi te moo gën adduna ak li ci biiram kon ku fiy demati ci barab na la fa sëñ Touba yóbbu jërë ngeen jëf sëñ Mor noo ngi lay sant di siyaar bu baax mboolem soxna yi di leen ñaanal yàlla na leen sëriñ bi dëgëral sëñ Fallou jëf ji yàlla na nga ko gën a man yàlla na nga ci daje ngërëmul sëñ Saliou yàlla na nga ci daje ngërëmul sëñ Touba
noo ngi siyaare bu baax soxna yi soxna Amina Jaxate buñ ko nuyoo day yóbbaale nuyoo soxna yëpp ak mboolem ku dëkk ci pàkk bii yàlla na ñëpp am jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu fi amanillah talaka iñaan ak wut kum xañ li nam bëgg a dagg rangi te kenn du la nag man dañoo wax ak ñoom de sëñ Tuubaa kenn la ku ko bañ beel afradu nit boo xiifa surtout faddal wahidu xadimul Mustafa